taamu seen chaîne yi di ñu bëggee di ñu tiitaroo noonu laa leen di kontaanee mais noonu laa leen di toppalee li nga xamante ni mooy actualité mooy làmb ak lépp loo xamante ni ñu ngi leen koy bëggalee fii ci biir chaîne yi tey nag dama toog ak beneen champion nee naa leen du ko bees ci nga xam ne mooy suñu télé yi ndax yàgg nañ ko fay jël mu doon def sorti le 9 bi passé moom ak ki nga xamante ni mooy Fils de Gora mais làmb ju doy waar jour boobu ñu gis ni mu demee ak li xew ci làmb ji yëpp ñu ñëw rek waxtaanee après combat ni ko mbër dundee parce que gis nañ ñi nga xam ne taxawoo ñi nga xam ne moom la àndaloon tey bu toogee pour wax am na lu mu wax tey ñi nga xam ne àndaloon na ak ñoom kenn duggul te kuy waaj làmb am ay supporters ñu ñëw ba ci buntu stade bi ñu tëye leen war nañu xoolaat li nga xamante ni mooy làmb ji ñu am fa aussi ay blessures moom ak adversaire am ñu jàkkaarloo fa avant combat ñu waxtaanee ko rek xool na nga xam ne moom la ñuy trouver solution ak li nga xam ne moo ko mettre ci journée bi mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw Fos ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu sante yàlla jul si yonente bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur waaw di sant waa Malika di sant fu ñu dëkk tamit di sant ñëpp di sant waa Malika cat ba cat Kër Masaar yëmbal di sant ñëpp waaw di sant gars yi toog nii di leen sant di leen bëggee waaw di leen wax dal leen ak jàmm di sant sama papa bu baax tamit waaw. ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ñu xam Ama ni mu daan ñëwee biir stade Ama bu mësaan ñëw ñu ne Ama Baldé moo ñëw fëggun bi nga xam ne moom ngay indaale li nga xam ne moom ngay indaale ci ambiance ak li nga xam ne moom ngay indaale ci fair play tey nga ñëw ba ci làmb ji mu demee nii lan moo xew nan ngeen di robbee ay supporters di leen tooñ nag. waaw làmb moom comme li ñuy wax rek ñun moom yaakaar naa mosu ñoo dégg ñu ne Ama moo yàq làmb bi mosu ñoo dégg ñu ne Ama moo ñëw làmb ji mu xeex fa wala mu dóore fa wala mu gaañe fa waaw lii moom yaakaar naa suñu carrière bi mooy première fois sax mu dal ñu nit gaañ ñu si suñu làmb te mënoon nañ fayu mais tamit xam nañ ne règlement am na CNG am na moo tax mënuñoo fayu waaw loolu la woon quoi. mais lan moo xew ñu gis bi nga duggee ci géew gi yow kenn yaa fi nekk mais avant ngeen di bëre diggante bi li ci topp yëpp ci ay heure ak sa blessure nan nga def ba mu gaañ. waaw boobu damaa ñëw stade fekk moom moo ma njëkk a dugal si làmb ji quoi te ba ma ñëwee moo ma jiitu ba ma ñëwee làmb ja ma dugal samay cumbukaay toog si géew bi sama gars yi toog may wër géew bi di def samay ab bagage yooyu ba ma wëree géew gi nag ba ñëw ba si barrière yi foofu moom dafa ñëw taxaw foofu ba muy taxaw sax gisuma ko waaw après nag si laa tourné mu saaga ba mu saagawee nag si la jël béjjén bu mu yoroon kooba bi mu jam ma ko waaw waa CNG ñëpp gis nañ ko ñëpp a ngi fa woon taxaw boobu man maa ngi ñëw si journaliste yi maa leen wax ne gis ngeen waaw ñëpp gis CNG ñëpp gis. mais bi ngeen di dugg dañoo nangu seen ay béjjén naka nga def ba moom mu jam. non non bu ñuy dugg boobu mu nangoo guñu béjjén yi boobu moom mu ngi yor béjjén man maa ngi yor sama bos léegi nag moom ba ma jamee ba daw dem si cumbukaayam léegi nag man dama bëggoon daw topp ko te ba may daw topp ko nag si la zemi yi daw songu ma lu mat ay 10 zemi ñoo ma songu ñuy téema ne dañuy nangu béjjén mi mel ne leen duñ ko jël ndax samay bagage la tamit du ma ko joxe ñoom am nañoo koo xam ne sax dafa jël ram jéesam bi wekk ma ko si tànk waaw sama tànk bi neewi waaw boobu maa ngi génne deret bu bëri xam nga tey yow 16 heures ba presque 19 heures ngay naaj te boobu noonu añuma xam nga defuma dara man xam nga moom booy bi dafa maa desee ñeme rek mais su ma ñeme woon am na nu may dalee sama kaw sama daan non déggoo li ma la wax man maa ñëw dugg si làmb ji man ma nekk si biir làmb ji teg sama cumukaay si géew bi yaakaar naa moom moo ma fa war a fekk moom moo war a jug moom moo jugee cumukaayam ñëw fekk ma si ma dugg si géew gi ba toog si biir moom moo ma fekk foofu waaw non non saaga la def daf maa saaga waaw dafa ñëw xam naa ñu ne ko booy bi dugg si na moom mu ne xaama daw saaga ko affaire yooyu noonu mu daw saaga xam nga jël béjjén bi mu yoroon jam man ndax boobu maa yor béjjén man mënoon naa ko jam mais du ma ko def ndax làmb moo ñu fa indi ñëwuñu fa pour jamante waaw léegi nag après moom mu jël béjjénam jam ma xaw ma dafa bëggoon yàq làmb ji xaw ma yow imagine léegi béjjén bu ma jam fii bu ma ko jamoon si bët man fa laa jëm waaw loolu la quoi. avant bi ngeen xeexee noonu ba pare ba policiers yi ñëw téye leen ne leen dañ la dóor nangu sa béjjén moment boobu nga nekk di sañe CNG lan la wax si diggante. ah boobu
ñoom paa yëpp ñu ngi fa paa CNG yëpp ñoom ñeent ñëpp taxaw naa ak ñoom ba ma ñëwee si làmb ji ba ma ñëwee si arbitre kii bi médecin bi daf maa ne lii mënoo bëre ndax dañ ko war a ñaw dañ ko war a ñaw après ñoom gars yi am na ñu ñëw di wax ak médecin bi après si laa jékki-jékki ñu mu ne ma boobu maa ngi toog sax si suuf boobu maa ngi miir ma toog si suuf léegi après mu ne léegi kii il faut ñu jëndal ko garab yoo xam ne moom da kaa war a naan nga xam ne affaire bi métit bi day deñ ak miir bi day deñ quoi après nag si leen génn ñu yónnee pharmacie ay garab ñu ñëw naan ko ñu ne ma nag garab bi par 5 minutes nga par 5 minutes xaw ma 10 minutes waaw laa ko waroon naan waaw pour mu calmer affaire bi quoi léegi nag ñu ma àndaloon ñëpp dañ leen a jàpp nag gisoo làmb ji boo xoolee man rek maa nekk ci géew bi waaw léegi nag ba ma duggee noonu maa ngi dugg ci biir maa ngi miir sama bopp a ngi metti sama bët yi néewi xam nga te tamit ànd ak naa ay nit ñëw ba foofu xam nga munu ma tappale munu ma reculer munu ma def dara waaw boobu tamit ba ñu météo noonu maa ngi bëgg a jëlaat sama garab yi mais neneen ma du ma génn géew bi mujj gi dañ ma doon sànni ay ndox sax gars yi ñoo ma doon toll ci ginnaaw di ma sànni ndox ay isaapu yi ñoom ñëpp a ngi taxaw foofu di kaas di wax waaw te ñoo xam nañ làmb ñoom ay champion lañ taxaw nañ foofu wax xam nga mais rafetul daal lu ñu def nii moom rafetul waaw mais avant ñu ñëw ci côté sa manager yaakaar naa lu mel noonu moom mooy sa kilifa ci làmb lu mel noonu moom bi mu amee moom lan la ci wax waaw manager bi ñëw na wax ak man me ne ko instant yi maa ngi miir me ne ko ins bi nii maa ngi miir mu ne ma waaw yaa ngi miir mu ne me ne ko waaw me ne ko mais garaawul waaye comme ça làmb yi moom day faral chaque jour nit ñi dañuy dagg seen ticket ñëw tamit bugguma yàq làmb ji ñu bëri ñu yéene def naa erreur foofu nag mais man maa bëggul woon yàq làmb ji tey xam naa ne su ma comme grand combat bi ni mu demee su ma demoon xam nga tey ñu dagg seen ticket perte nañ promoteur bi tamit lu mu tëgg du ci gis boppam moo tax mel ne xaa ma gëmm rek bëre. dafa mel ni su ma la déggee sauver bés bi moo tax nga bëre parce que ku ne xam ne jam-jam dafa metti ñu jam la ci sa jëbi noonu deret yu bari génne xam nga daanaka waroo ci woon a mën a bëre parce que loolu deret ji génne ci yow rek mooy tax doole ju bëri dafay wàññi ci yow sauver bés bi moo tax nga bëre combat bi mais sauver nga bés bi mais xam na nga lor sa bopp waaw loolu dëgg la mooy li may wax rek ñun moom waaw chaque jour lu ñuy nekk rek dañ ci bëgg a def joxe si lu ñu war daal tey promoteur daf ñoo fay pour ñu bëre comme moom devoir am def na ko ñun mooy suñu devoir mooy ñu ñëw bëre neexal bis bi waaw mais tant que nag tey ñëw nañ ñun lu ñu waroon def préparer suñu làmb ba boobu def si suñu xaalis def si suñu lépp ñëw ba foofu ñu jël béjjén jam ma ko comme làmb ji daal moom amatul règlement wala amatul xam nga man loolu moo ma jaaxal quoi. est-ce que promoteur bi yëg nañ ci biir làmb ji jam dañ la jam. promoteur bi nag ba ñuy nekk si làmb yëpp gisuma ko boobu maa ngi concentré wu sama làmb. mais bi làmb ji jeexee yëg nañ yow dañ la jamoon wala. waaw mais man moom woowu ma wax ko mais war na ko yëg. war na ko yëg non woowu ma déggante wuñu xam nga mais tamit man lépp lu ma def rek pour gën ko encourager xaw ma Kaolack la dëkk xaw ma waaw gën ko encourager si bisam ndax ku yëkkati xaalisam def ko ci làmbam bu mu toll foofu noonu man tey instant boobu noonu mënoon naa jug ne du ma bëre ndax boobu man gisatuma sax bu baax comme li may wax booy bi bu ma ñeme woon bu may mbëkk bu may laal may daanu voilà lu ma génnee si deret dafa bëri xam nga lu ma waroon sama foofu laa naroon añee ay firwil ndax man làmb ay firwil laay añee foofu stade léegi ba ma ñëwee ba fir yooyu laalu ma ko looloo ma gën a rey naanu ma ndox defuma dara xam nga sama bagage yi mënu ma ko sotteekoo ndax bu ma ko sotteekoo affaire bi tooy ndox baaxul voilà léegi nag après gars yi si lañ ñëw ñoom isaapu yi ñëw nañ taxaw ne ma doo bëre bul bëre mel leen garaawul kañ jéem a sauver journée bi rek waaw noonu la demee quoi. aussi da nga xeeboon sa adversaire moo tax loolu yëpp am ak blessure bi ak ni nga faible yooyu yëpp nga ne da nga koy continuer di bëre. non du loolu sax man bu doon keneen sax noonu laay def bu doon keneen sax noonu laay def waaw ndax nekkul question xeeb man mi jël làmb ji dem entraîner ku nekk gis na làmb ji nii lu ma fa indi si état mosuma ko indi si làmb waaw mais tamit nu mu demee nii ñëpp a ko ñaawlu man ba ma ñëwee fii xam nga maire yeeg paa yi ñëpp dañ ko ñaawlu ku nekk woo ma ñëpp maire yi ñëpp seet ma xam nga waaw dafa ñaaw quoi
ñëpp koo wax mu ne la waroo woon bëre làmb jeeg affaire yooyu noonu mais boobu man moom si règlement CNG laa tënku daal waaw pour man arrêté làmb bu doon am ñoom ñoo war a ñëw arrêté làmb ji quoi man loolu laa foogoon sax damaa foogoon ne bu ñu duggee ci géew gi ba war a bëre dañuy ñëw arrêté làmb ji waaw waaw loolu laa jàppoon quoi waaw mais ba ma ñëwee ba foofu gis ñu def ñu benn réaction laa ne xaaral ma bëre soo làmb ji boo xoolee sax damay taxaw rek lu may def sax xaw ma ko gisuma sax lu may def waaw waaw boobu maa ngi dalal sama xel supporters yi te booy bi def na ay faay yoo xam ne bu dul woon dara jotuma daan naa ko ba ñibbi mais boobu maa ngi ragal a daw jël ko gaañu si bopp wala ma miir wala affaire yooyu noonu xam nga waaw voilà moom bëggoon na ma jee dóor dafa ma jee mënul dóor chaque instant man maa ngi gis ay porte yoo xam ne fu ma dawee song ko mën naa ko daan mais boobu maa ngi sóoraale sama bopp bi gaañu naa ci te tey jii bu ñu gisoo jàppante sax amul ci làmb ji jàppante sax amul ci ndax man maa ko doon daw quoi xam nga te pare tamit man it maa ngi bëre ba pare jël sama xaalis chaque jour ma dem hôpital dem ñu ñaw xam nga dem lu nekk chaque jour te loolu yaakaar naa ñu ko waroon def ñëpp xam nañ ko ndax man si làmb ji laa gaañoo ci biir ñoom ñëpp a ngi taxaw di seetaan waaw. mais est-ce que bi nga bëree ba pare li nga xamante ni moo la war sa diggante ak waa CNG ak promoteur bi jug nga dox jéego yooyu. waaw loolu maa ngi koy teg sama loxo ménagère rek moom yaakaar naa dina ko lijjanti ndax lu ma waroon dox yëpp dox naa ko waaw lu ma waroon dox yëpp dox naa ko waa CNG gis nañ action bi bind nañ def nañ lépp ñun lu ñu war a bind tamit ñun bind nañ ko waaw ñoom fu mu toll nii waxaguma lu leer na ndax bi lañ nekkoon drapeau chef de l'état bi fa lañ nekkoon waaw boobu léegi ñoom liggéeyuñu quoi waaw mais rapport yeeg yëpp bind nañ ko jot nañ ci yëpp gis nañ ko fekkee nañ ko ndax ñoom ba action bi amee ñoom ñoo ma ñëwal di waxtaan ak man dama dalal yooyu waaw loolu la quoi. ko aw ma lu ma koy wax mooy comme tey lu may wax rek boo xoolee làmb ji man maa gëstu may ko sens kon tey bu dul dara sax waroon na nekk sportif daal làmb du violence quoi ñun làmb dañoo ñëw pour def sport ñu ñëw fay la pour nga bëre si biir làmb ji nag si ngeen di dóorante si ngeen di xeex si ngeen di def lépp foofu lu waay def sa morom dagan na foofu mais tey xam nga tey ak làmb ji nu mu demee nii moom warul woon jël xam nga man rafetlu ma ko daal waaw. waaw naaysul lu mu def moo ñaaw quoi te yaakaar naa man tey sama benn morom nanguwul bëreeg moom waaw nanguwul woon bëreeg moom man maa wàññeeku may ko sens bëreeg moom ndax ku nekk xam ne ne kooku du sama adversaire si làmb waaw kon tey mënoon na ko gën a rafetal daal waaw mais comme ça noonu la ko defee rek man maa ngi déglu waa CNG maa ngi bàyyi lépp si ñoom. moom lan la jam. moom béjjéenu kooba la yor. mooy nga tax sa bopp yi. waaw béjjéenu kooba la yor. soo doog a dindi moo ko intérêt ñu gis ko ñu xam ni lii moo jokkoo tas tey nga gars yi jël si la yëkk li mbaxane gars yi xool ko ñu gën a xam ni gën a firndeel ni li nga wax dëgg la. foofu laa la jam quoi. waaw fii la ma jam fii béjjéenu kooba la ma jam foofu mais boobu médecin bi wax na ne lii dafa xóot quoi dañ ko war a ñaw waaw mais après loolu la ma wax quoi après boobu avant may bëre sax woo na ma ne ko instant yi maa ngi miir médecin bi si boppam loolu la ma wax quoi mu ne mënoo ci bëre mu ne ko waa garaaw bàyyi ma xool rek waaw loolu la ko waa non waxuñu ma lii doo si bëre moom waaw wax dëgg yàlla waxuñu ma loolu quoi waaw waxuñu ma moom ne lii doo ci bëre xam nga bu ñu ma waxoon lii doo ci bëre du ma ci bëre damay dem ñibbi waaw mais comme ça loolu am na te ay kilifaa ngi foofu toog man mënuma lu dul ñëw def li ma war a def waaw lu ma si yàlla may rek ma jël waaw mais kii xam ne kii maa ko mun fuuf man du ma moroom sax si làmb barki yàlla maa ko mun ci lépp billaay wallaay loolu la quoi ah mais ñëpp noonu nii lañ ko gisee de ñëpp a ko metti lu nag man ba ma
guddi gi ba ma duggee sama whatsapp bi nii ñëpp a ko métti lu waa Sénégal ñëpp a ko ñaawlu quoi dafa ñaaw quoi waaw ndax tey jii nii li mu def nii ëllëg combat mën na amaat mbër jóge fu mu nekk dem fekk mbër gaañ ko loolu mën na am waaw lii sax bu ma ko doon gis ay supporters laa koy gis ak ay affaires yooyu waaw dem ba mbër ba yow ki nga war a bëreel mel ne comme ku nekk ci mbapat ñëw ba si mbër bi nga jël yow nga jam ko waa CNG di la gis jàppuñu la policiers yi ñëw policiers yi lu ma si gën a métti ñoom sot buñu ma doon sot ñoom waruñu maa téye si kaw su fekkee dëgg rek moom waruñu maa téye moom la ñu war a dem téye ndax moom moo jamee man yor naa béjjén munoon naa ko jam ba ma jamee sax dëgg na réagir naa mais munoon naa ko jam si biir géew gi munoon naa miine lu may miine si biir géew gi balaa ñuy kii ma jam ko waaw mais tey lépp dama ko bàyyi si loxo CNG rek mais nag après ñoom dinañ def seen liggéey quoi waaw. léegi yow barrière yi nga wàccee yëngal foofu yëpp lan la woon da nga sa yaram ma tàngoon wala da nga mer. waaw loolu mer naa ndax lu tax ma mer noonu ñoom waruñu maa téye bañ may wéq xam nga ndax tey man dañ maa def ndax tey règlement daf la ne ñaari mbër yu war a bëre war ñoo daje ci géew mais tey man su ma duggee ci géew gi man kese ma nekk fa moom mu wiiri nekk si ginnaaw barrière yi jàmm kon foofu rek moom amatul lu mu wax quoi ndax man maa nekk samay droit man maa nekk ci biir di nekk samay bagage ci biir làmb ji waaw loolu tax moom ma siisuloo quoi waaw ñu ñëw ne dañuy nangu samay bagage yu ma yoroon sama loxo ñii di wañaar sama loxo ñii di ma kajj ñii di ma jéggi xam nga rafetul quoi loolu rafetul waaw te ñoom dañoo yaakaar dañ leen fa indi pour ñu defal làmb ji waaw mais boo xoolee ba grand combat bi sax gisoo nu mu yàqoo gaz lañ fa dóor grand combat bi du bëre dama ñu jam nag xam nga bu bëri génn 19 heures nga bëre waale ak moom waaw làmb ji jar na xoolaat quoi affaire yooyu tey soo amoon sa coup de cœur boo xamante ne yaa ngi koy wax axlu làmb li wër CNG policier ak supporter yëpp lan lay waaw comme li may wax rek mooy ñu xoolaat affaire yi ndax man doomu jàmbur laa yaa ngi dégg man doomu jàmbur laa damaa ñëw pour aussi ñëw ma foofu pour rayante bu doon rayante rek mun naa yem sama koñ fii mais damaa ñëw foofu pour liggéey pour def sama sport mais ñëw ma foofu pour ñu gaañ ma wala ñu yàq sama bët waaw mais tey jii nii man loolu mu def noonu man sama xel sax mayu ma ko man tey sama xel sax mayu ma may bëreeg nit ñëw di ko gaañ su ma demee bay ñëw ba si stade di gaañ sama adversaire ma bañ a bëreeg moom moo gën ñaata làmb la am 14 combats mosoo dégg ñu ne kii gaañ na kii wala xeex naa kii si biir stade mosoo dégg ñu ne def na lii waaw man damay ñëw bëre lu ma yàlla séddee rek ma jël waaw sama combat yëpp noonu la demee quoi. am na solo ñu lay ñaanal nga tene ak jàmm ak salaam mais yaakaar naa ni lii lu métti la soo tenee delluwaat say entraînement mais instant bi yoonu lamb fan la. waaw instant bi moom loolu moom mënaguma ko see wax ndax instant yi maa ngi déglu CNG ba pour l'instant nii waaw ma xool ñoom lan lañuy réactionné quoi waaw samay kilifa nag ñëw nañ ñu bëri ñëw nañ ma deetu dootoo bëre waaw ñoom ñëpp nee nañ ma dootoo bëre comme ça yow sport ngay def da ngaa dem pour sport dem nañ la bala si gaañ ba naroon yàq sa bët bu ñu yàqoon sama bët fa laa jëm voilà sama papa wax na kaas na nee na ma dootoo bëre xam nga ñu bëri woo nañ ma nee na ma dootoo bëre ci làmb comme ça yii moo fa am waaw instant maa ngi déglu daal ba ci kanam waaw. waaw tàggat maa ngi sant ñëpp rek di sant ñëpp ndax affaire bi moom Sénégal ñëpp la metti quoi waaw te lii moom di ñaan CNG bu si jugul moom dañuy fii la làmb di pare yàqu moom làmb moom fii lay yàqoo quoi waaw. waaw keneen da koy def di lii moom buñ ci jugul moom keneen da koy def ndax keneen tamit bu ko defee du mujj fenn waaw ndax tey ñu ñuy seetaan sax ñu nekk si tribune bi ñoo xam ne yeneen mbër sax ñoo leen fa indi dañoo mer ba buñ bëggoon wàcc stade bi billaay walaay ba pare samay nit yëpp ñu jàpp leen samay supporters ñu jàpp leen samay ñu ma àndal si làmb ñu jàpp leen mooy affaire boobu rek voilà si problème bi ba mu ma jamee noonu ñooñu tamit xataraayu nañ xam nga man na mel bañ a toog bañ a bëre bi moo tax ñu bëre loolu mais loolu du suñ place si làmb sax
waaw di sant nag gaay yëpp sant gaay yëpp waaw Malika Kër Massar ñëpp gis naa ñu ma taxawoo xam nga lu ñu mënoon def nañ ko mooy entraîné nañ bu baax dem lu ñu war a def yëpp ñëw yàlla dogalee ko noonu waaw mais xam naa ni su ma nekkoon dara jotuma booy boobu fu ma ko téye laa la wax seen mbokk yi dinañ ko jël si waaw mais lu tax mu def loolu nag moom moo ko xam te damay jàpp ne tamit yàlla moo ko jaarale foofu quoi ndax musuma séntu ne loolu dina ci am waaw. waaw dafa ragal rek waaw non si dafa ragal parce que boo nekkee mbër ngay jël adversaire boo xamante ni daa wëlbatiku may la loxo ay mbokkam d'accordul kenn d'accordul yow la war mooy boo ñëwee nga delloo cër boobu noonu respecter sa adversaire respecter nit ñi lay supporter respecter ak lu làmb respecter CNG parce que béjjën ci biir géew nga jam ko sa moroomu adversaire yow ñëwoo pour bëre da ngaa ñëw pour rayante ma yaakaar nag lii CNG moom bu jëlul lii ay matukaay non xaw ma lu muy jëlaat ay matukaay. non digal amu ci moom dafa ragal maanaam sëriñ du ne la demal jam kon moom du am xaalis di doo dem si sëriñ mu naa la jamal sa adversaire say staff duñ la ko wax ah sa entraîneur du la ko wax ah ba pare policiers yi tamit mbëri ñoo leen teg ci stade bi mbëri ñoo leen teg ci stade bi il faut ñu arrêter ñoom it dóore yi nii dóor mbëri te mbëri danoo am doole bu leen neexoon ku leen dóor ñu fayu yaa ngi dégg bu baax injustice bi nekk ci Sénégal Diomaye Faye jóg ci mbëri yi policiers yi dañuy dóore fépp sax fu dul sax mbar dañuy dóore rek te dóore gi ñum ñoo yor sunu sécurité koo yor sécurité am nag dem ba di ko dóor loolu ñoo yor sunu réew ak ñu sunu kilifa war nañ cee jóg beneen bi ci topp mooy Ama mi li ko dal su ko neexoon Eumeu Sène ba nga xamante ni nii tey kii gaañ na ko lu ko Tyson def nan ñibbi la ko wax te luqi la ko def Xaadim Njaay mu ne ko nan ñibbi mu dem ñibbi yàq làmb ji kon kii bu ko neexoon du def loolu kii nu jam béjjën ci bopp instant des grand combat bi pompe à gaz ak béjjën ci bopp ku la woon loolu booy jël pompe à gaz ngay jël moom anamu dafa daw yàq làmb ji kon kii daa toog bërewaale ak gaañu ngir sauver bis bi CNG nag li ma bëgg mooy Ama bu Malika ku ko xamante làmb dégg nga ko ay moroomam kenn ëpp ko ci tur te nag làmb ji ñoo ngi bëgg a saf ay kumba am nday ak kumba amul nday nag ñoo ngi koy bëgg a gis ñun ci banlieue bi leen dëkk respecté leen banlieue bi la mbër yu fi garaaw yëpp roi des arènes yëpp ci banlieue bi leen dëkk kon mbëru banlieue nan leen teg place lii tey bu ñu ko defoon Siteu bu Ngor baa nu def ko yenn booyi nii nga gis léegi CNG jóg ci kon nag ñun Ama lan am Ama Malika moom la ñu am CNG jógal ci lii du ndam lii du victoire yaa ngi dégg kii ñëwul pour bëre daa ñëw pour rey sunu mbër mi te nag danoo am lu ñuy seet am lu mais gënu ñoo sadik gënu ñoo metti bu nu neexoon avant muy génn stade bi mook ay mbokkam dañuy mel ni ay vampire barki seexu naa seexul Xadim mais danoo def lu ñaaw CNG nag li may ñaan man mooy ñun comme yaay sunu kilifa ci làmb ji dañ bëgg nga jël ci matukaay xool nooy def Ama mi xam ne lii du victoire de nangu leen victoire bi parce que daf ko jam béjjën la ko jam saaga ko jam ko béjjëni policiers yi ñëw di ko sot en même temps kon moom ñaari méttit la boole bu ko neexoon mu ne du bëre mais dafa tenir ñaari méttit yooyu yëpp ñëw bëre waale ko ñàkku nu staff nag de du lenn sunu mbër lan moo nu jaaxal rek parce que bu ne ko woon régleel bu réglé woon bañ a bëre kon lii du demee nii parce que tamit lamb ji man du ma gënal sama bopp ma la gënal du bañ naa la sauver lamb du tax ngay bëre loo xamante ni nii waroo koo bëre ñu gaañ la nga koy bëre wax nan nag bay bëgg a dee dañ see mënul dara léegi nag moom comme moom mënu si dara léegi yéen CNG comme moom moo sauver seen lamb sauver seen bis ak promoteur bi yëpp ñu ci war a dox leen ko Ama nii ñu annuler victoire bi voilà ba pare nag lamb image bi daa war a rafet ndax bari na ay doom yu ay genre doomu noble yooyu nga xam ay fii sa papa lan ku ci génn ni làmb nga jëm sa papa tee la banlieue rek ñooy génnee seen doom yi nangu ñu ànd ak mbër dem topp ko ci làmb image u làmb kon daa war a rafet lii booy bi def tey bu ko télé bi gisee ña bañoon làmb dañuy gën a appuyer ndax fu mu ne nii suñu président bees baa ngi nii ñoo ngi koy wax ci waxi làmb muy kii wax di wax di junjoog yooyu mais na xam ne làmb moom mooy suñu culture su bëggee toog ci dëkk bi rek la ñu toog ak moom na ba làmb lan am
CNG gën a taxawaat affaire de sécurité gën a am policiers yi yërëm mbëri yërëm policiers ñu respectante Sénégal jëm kanam ñëpp dégg thank you. ñu gis Birame Souleye génn fan yi wax si làmb wax lu làmb yëpp mer est-ce que yayu leen. waaw non yayul kenn Birame Souleye boo yayul kenn nit booy wax da ngay xool li ngay wax bu baax ndax tey moom bu ci ay doomam nekkoon wala lenn lu koy jariñ ci làmb ne ci du wax lii mu wax yaa ngi dégg baax Birame Souleye li ma lay ñaan di la ko conseil mooy nga xam ni yow kilifa nga te làmb gox bee ko moom Sénégal ko moom suñu culture la ku ciy wax da nga ciy wax lu rafet ak lu koy jëmale kanam parce que tey làmb bu amee maire gerte caaf yi dañuy séddu keree mi dañuy séddu bisaa bi noonu ñi nga xam dañuy jaay tiset ñuy jaay billet yi kon làmb dafa njaboot làmb ab nag la wee sax duñ ko ci sànni xam nga nag lépp la ñuy utiliser geen baag ba ca weeyaak dëgg neexul béjjën ya làmb naka ko raw làmb lépp la ñuy utiliser ñëpp ci ni ci nekk di jariñu moo bari kon nag ku ci waaye di wax Birame Souleye ak n'importe qui wax ci lu rafet moo gën quoi. seen yëg-yëg bi nga xamante ni nii mbër mi gaañ nañ ko ngeen ñëw bëgg a xabtalu ñu téye leen yéen ñëpp moom kese mu nekk ci géew gi instant boobu lan ngeen doon. non di ko ñaawlu rek bàyyi sëñ Baba di ko ñaawlu rek mun ñu woon jot si mbër mi mais suñ ko jotoon moom yeneen la ñuy waxati waaw mais li ñu gën a metti mooy suñu booy yi ñu téye loolu moo ñu gën a metti mbër billaay walaay jam-jam bi da ko sonal billaay walaay xam nga di saa wax léegi rek saa moom daanaka wax na lépp dañu waroon wax lépp wax na ko kii ba si jour lamb ba mu ñibbisee maa ko yóbbu hôpital docteur yi carrément dañ na ko soo fanaanoon am problème te kanam gi day toll nu ko neex ba mu demee piqûre lañ ko njëkk a dóor waaw kon di gën a ñaawlu affaire yi rek di wax saa CNG nañ def seen liggéey waaw booy bi nag victoire bi mu am du victoire su dëgg rek neexee ndax seen moroomu góor nga dem ba ñemee ko lekk avance am leneen loo koy jaay war nga mën a bàyyi ba am sifflet loo koy jaay nga jaay woo mais wóoru avant combat ngay jël béjjën di ko jam nit loolu moom wax dëgg yàlla dañ koy ñaawlu te du jëf nit quoi waaw ñu xoolaat taxawaay bu baax a baax surtout nag di wax policiers yi nga xam ne làmb ji rek moom moo ko mën a booleeg jeunesse yi nañu yërëm jeunesse yi bàyyi di dóoree jeunesse yi ragaluñu leen de bàkki Serigne Baba Mbacké te soo xoolee làmb bu yàqu policiers yi ko yàq làmb bu yàq isaat policiers yi ko yàq nañ gën a xoolaat seen taxawaay te xam ne gars yi ñuy dóor defuñu leen dara bu dul woon làmb ju ñu seex ak ñoom dara waaw man daal loolu la am lu may conseillé. ay cëmbër tàggatoo rek bëggoon nañu jox frère mi fi toog mi sa mag bi Tado bëggoon nañ la jox cadeau aussi nga wax ma bi mu ñëwee ci kër gi indiwul ndam indi métti lan nga yëg. non da ngay am lu la métti parce que tey nga yor tey sa mbër da ngay am lu la métti parce que nga yor tey sa mbër xam nga mu liggéey def li mu war a def xam nga ñàkk li mu war a ñàkk ci làmb ji dem ba ci bis ba ñu gaañ ko ba pare mu forcé waale bëree ngir doomu aadama yaa ngi dégg loolu da ngay am lu la métti mënoo cee lu métti yaa ngi dégg mënoon nañ ko fañ nag ndax tamit ay góor nañ ne moom xam nañ fi mu dëkk xam nañ ko ñam chaque jour damay dem ko ñam xam nañ fu baax fi ñu ko mën a fekk non léegi fa laa jëm nag moo tax ma ne CNG dañ jug ci lii nañ ci jug bu mu niil bu mu doon bulletin niil mënut a niil lii mënut a niil parce que lii dafa ñaaw mënut a niil yaa may dégg waaw moom na bu toppoon conseil ay affaire am yooyu noonu comme ñun ñu ko gisee woon amaana du demee nii sax waaye moom tamit doon jàmbaar ak bëgg li muy def moo ko dugal ci lii nii yaa ngi dégg ñu ngi nag ñun suñu ruq di toog di xaar ñu ngi déglu CNG nañ jug si lii buñ ci jugul nag ah mooy loolu de waaw saraxewuñu mayewuñu nañ annulé victoire bi aj booy bi comme niñ koy defalee mbër yu mag yi yaa ngi dégg dañ fiy aj mbër yu mag yi parce que dañuy def ay erreur mais xale bu ndaw nekk mbër bu ndaw nekk ci yoonu làmb yow commencé goo sax di jame ci bët loolu dafa ñaaw nañ ci jug di leen ñaan yàlla njur si CNG jug leen ci lii soo leen ci jugul ñaaw na ba pare nag te dina gën a ñaaw. ayca loolu laa leen indiloon fii ak Ama bu Malika mooy li nga xamante ne moo xewoon arène nationale le 9 bi passé mu doon ci jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Fils de Gora ñu ngi ci doon xaar nag lamb ju neex mais noonu la mujjee demee ñuy waxaat mbëri rek ñu delloo si seen xel ñoom ñooy mayante xaalis ndax ñoom ñooy liggéey ci seen biir comme lamb lañ bëgg te lamb mooy suñu culture ñu bëgg aussi yi nga xamante ne mooy sponsor yi ak état bi jàppale ñu kon nañ ko gën a rafetal nañ ko gën a setal boo defee ñëpp di ci mën di jariñu ndax li waa ji wax léegi rek lamb dafa jaboot kon mbëri nañuy bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni mooy contrat yi te respecté li nga xamante ni ñooy seen adversaire ndax journée bi gis nañ ñim demee ba ci grand combat bi aussi noonu la demee donc nañuy bàyyi xel bu baax a baax seen gaañante yi def ndaxte boo jëlee avance ba jouru làmb ji war nga mën a xaar coup de sifflet pour lépp loo xamante ni mu ci sa xol nga génnee ko parce que làmb li ñuy wax rek
ñoom ñi nga xamante ni ñooy jaay làmb ji ñooy waxante lu nekk waaye bu ñu xasee jeexal nañu ñoom ñëpp dañuy bokk doomu ndey waaye bu xasee demee nii nag bu jeexee dootuñu mën a nekk li nga xamante ni mooy ay frère donc ñuy kontaane ñëpp di bëgge ñëpp di leen wax xale bi bëggeel ma ko bëgguma borom États-Unis sama xarit la ndeysaan bëgguma ki nga xamante ni diaspora Sénégal diaspora rek lay topp borom États-Unis nee naa la Baye Mor ñëpp a koy topp sa papa ji yàlla na jàmmam yàgg waaye bëgguma yow tamit yàlla na sa jàmm yàgg ñu ngi lay nuyu bu baax di la kontaane ankay joxaale ma bëgguma mu yóbbaale ma